leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. wa baad asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen programme waajal gàmmu. ba tey ñoo ngi ci taysirul wusul ila hadrati rasul bu mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. tey ñu war a jël qasida bu neex lool bu am solo nga xam ne zakir yu bëri sax dañuy bëri di ko zikkar muy tadakkartu wa zikra tukaddiru liya al mahya layaali ijtimaai lxayi fi lhadrati al ulya. ba tey mu bokk ci qasida Baay yi nga xamante ni Baay bégal na ci waaye fàttali na cosaan la ca Koosi naka noonu tamit ay révélation yu bëri ñoo ngi ci. Baay Ñas di ñu wax ci mbëggeelam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya gi mu daan tarbiya jamono yu Koosi nam meloon neexaayam mu wax mu ne tadakkartu wa zikra tukaddiru liya al mahya layaali ijtimaai lxayi fi lhadrati al ulya. mu ne tadakkartu maa ngi fàttaliku wa zikra fàttaliku tukaddiru liyal mahya dana nëx-nëxal dund maanaam dana rendre nit ki mu am tristesse ci xolam ndax fàttaliku jamono yooyu noonu moo xam lu neex la moo xam lu naqari la ndax nit ki dana fàttaliku lu neex mu namm xaal boobu noonu fekk du wut ne lépp lu nit ki namm am ko moom la ñuy wax laysa tamanni bil manali maanaam namm lu roowut ak li ngay jot. moo tax Baay Ñas mu ne tazakkartu maa ngi fàttaliku layaali samay guddi yi nga xamante ni layaali ijtimaai lxayyi guddi la goo xamante ni ndaw yi waa Koosi ñoo ngi doon toog ak man fii xadratil ulya ci xadra yàlla bu kawe bi maanaam toogaay ci zikar toogaay ci muzakara diggante al zikr wal muzakara loolu rek la dund gi meloon Koosi. maa ngi toog nag di fàttaliku fityaanu sidqin yooyu noonu nga xamante ni ñoom ñoo doon toog ak man dund googu nekkoon Koosi nga xam ne du wut dund ak yaram du wut neex du wut luxe waaye nag ruux yi ak xol yi ñoo doon dund yàlla googu noonu. Baay Ñas loolu ubbee qasida bi mu ne tazakkartu maa ngi fàttaliku wa zikra fàttaliku kat tukaddiru liyal mahya dana tristuloo dana rendre la vie triste dana tax ba sa dund triste. mu ne maa ngi fàttaliku nag layaali ijtimaa'il hayyi daje gi nga xamante ni daan nañ ko daje ca Koosi fil hadratil ulya ci payu yàlla bu mag bi ndax payu yàlla du dara lu dul fi nga teewloo yàlla. xam ngeen ne fii nii nga xam ne fa la Muusa taxawoon ba yàlla naan ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddas ñëpp xam nañ ne xur googu noonu moo ngi fii nii rek Israël waaye nag liñ ci jublu mooy que ne teewlu gi nga xamante ni teewlu nga yàlla ndax yàlla amul fenn fu mu fànn. Baay Ñas di mellal ndaw yooyu noonu doon toog ak moom ñooy ñan. mu ne yu xaadiru nii moo ngi teew ànd ak man fityaanu sidqin fityaan alfata bu ko suufi yank bi waxee rek mooy ku xam ne ismullahi al azam maanaam ismu zaat képp ko xamul ismu zaat duñ la tuddee fata ci tasawuf. Baay Ñas nag mu ne yu xaadiru nii moo ngi teew ànd ak man fityaanu sidqin ay ndaw yu dëggu ñoo xam ne dañoo am fatku ci yàlla qad axlasu ñu sellal leen ilallahi jëm ci yàlla dañoo sellal jëm ci yàlla génne nañ mbindeef bi ci jëflante bi ñuy jëflante ak seen boroom te ñoom xam nañ ne ci mbindeef bi lañ nekk kon summeeku nañ ci seen bopp. moo tax Baay Ñas mu ne yu xaadiru nii moo ngi teew ànd ak man fityaanu ay aarif yu xam ismu zaat sidqin ñu dëggu qad axlasu ñu sellal lañ ilallahi jëm ci yàlla qasdan seen doguwaay maanaam seen jubluwaay ci yàlla dañ kaa sellal. mu ne lan namuuta wala naxya lan boo koy jàng ci naxwu mooy xarfu nasbin xarfu nafin wa nasbin wa istiqbalin xarfu boo xamante ni day dàkk day nasab te lu mu dàkk dootul sax ba abadan. moo tax Baay Ñas mu ne lan namuuta du ñu dee wala naxya te du ñu dund. loolu nag kenn mënu ko am lu du kuy dund ci dund ak yàlla gi kuy dund ci dund ak yàlla gi da ngay des ci des ak yàlla te yàlla du fi jóge. su fekkee dañuy wax ne shattaana man yaxya bi baqaa illah wa man yaxya bi ibqaa illah ute bu rëy moo nekk diggante ku des wala kuy dund ci des ak yàlla gi ak kuy dund ci ne yàlla mu ngi koy dundal. yàlla mi lay dundal bu ko neexee rek mu jëlal la fi waaye fii ak yaa ngi dund ci dund ak yàlla gi rek fii ak yàllaa ngi des yaa ngi des te yàlla du fi jóge abadan. moo tax Baay Ñas mu ne lan namuuta wala naxya dunduñu deewuñu dunduñu ndax lan yàlla mooy dund
deewuñu ndax lan ñun dañuy dund ci dund ak yàlla gi moo tax Baye Niass mu ne ndaw yooyu noonu nga xam ne dañoo sellal seeni yéene ak seeni soobuwaay jëm ci yàlla ñooñu ñoom ñoo sax ànd ak man ci Kossy mu ne tanazaa ñoo ngi paasante wala tanazaa moo ngi yóotu di naan kasa zikri kaasu zikar yi samay taalibe duñu nekk ci damier yi duñ nekk ci salle de jeu yi duñ nekk fenn foo xamante dañ fay perdre temps waaye fépp fu ñu nekk rek ñoo ngi ci diggante zikr ak muzakara di tudd yàlla di waxtaan ci yàlla mu ne tanazaa ñoo ngi yóotu kasa zikri kaasu tudd yi asxaabu cheikhina ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibeeg samay sëriñ di Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane mu ne wa zikra rasulillahi naka noonu tamit ñoom ñoo ngi jot ci kaasu tudd yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu nag mooy tudd yàlla ak yenent bi fii arfahil mahya moo ngi ci dund bi gën a neex ci dund yi arfa mooy an'am maanaam dund bi gën a xéewale moom la ñuy wax ci français superlatif lu neex maanaam loo xamante ni nit ki da ciy am plaisir waaye plaisir bi gën a kawe ci bépp plaisir na nga xam ne mooy saxaale ak yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wa zikra rasulillah tudd yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fii arfahil mahya moo ngi ci gën jaa kawe gën jaa neex ci dund yi Baye Niass mu ne fa tawran yenn saa yi li wurraadin am ay waarid yoo xamante ne ñoom ñooy ñëw wa tawran yenn saa yi tamit li saadirin fekk question la nammeel la kenn ci taalibe yi posé question wala ñuy def mudaakara waaye ñoo ngi waxtaan ci yàlla ñoo ngi tudd yàlla ci ay waarid yoo xamante ni ñoo ngi bàyyeekoo ci pays yàlla bi di ñëw ci ñun naka noonu ci laaj yi nga xamante ni mu ngi jóge ko ci taalibe yi mu ne wa aawinatan lil hayyi ahsin bihi saaya mu ne naka noonu tamit yenn saay mu ñëwee ci loo xamante ni rek xaal la buy dundal nit mu ne na nga rafetal dox boobu noonu jëm ci yàlla na nga rafetal tamit toogaay boobu noonu ak xaal boobu noonu Baye Niass mu ngi wax naan yasiruna sayran lil majalis fa ajaban bi sayri julusin yusbihuna suhura mu ne ñoo ngi dox yasiruna sayran ñoo ngi dox bu yéeme fil majalis si seen toogaay boobu noonu mu ne fa ajaban kéemtaan kaaw teef yéemul bi sayri julusin toogaayu dox wala dox ak toog yéemul ci dox ak toog dox boo xamante ne di koy dox moo ngi toog fi mu toog waaye adduna bi yëpp dara ump ko ci kaw nu yàlla bi yëpp mu ngi koy décortiquer loolu moom mooy taalibe Mawlaay Cheikh Ibrahim moo tax mu ne nahiimu danañ gëlëm bihi ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nahiimu bihi tawran yenn saa yi ñu gëlëm ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wa tawran yenn saa yi tamit bi sirrihi ci mbootam mbootu nubuwa mooy wilaaya kon mbootu yenent bi mooy Cheikh Tidiane moo tax mu ne nahiimu bihi tawran yenn saa yi ñu gëlëm ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wa tawran bi sirrihi yenn saa yi tamit ñu gëlëm ci mbootam mu ne wa sirri rasulillahi nañu xam ne mbootam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tayyan ala tayya dafa làkkatu ci biir làkkatu dafa lemu ci biir lemu kon lim la bëgg a wax mooy que ne mbóot bi mooy jëmm ji mooy mbóot bi ñoom ñaar du wut ñaari mbir ndax wilaayatu ak nubuwatu su ma juumul wax nañ ko ci avant vidéo bi passé nii ci lan mooy dugalante bi ñuy dugalante kenn ci ñoom mënul dem bàyyi moroomam bàyyi na mu ne fa taaha rasulallahi mursala dhatihi nuridu fala suada naruumu wala raya boo ko bëggee firi da ngay wax nuridu ki ñu bëgg mooy taaha rasulallahi yenent bi nga xamante ni moom mooy yenentab yàlla mu ne mursala dhatihi moom mooy yóbbanteeg jëmmam loolu tamit à chaque fois Baye day wax yoo xamante ni ku am zawq bu ko déggee rek dana xam li Baye bëgg a wax waaye ñun amuñu ndigal pour wax ko ci YouTube bi waaye Baye nee na yenent bi mooy yenentab yàlla waaye tamit moom mooy yenent ak jëmm yàlla ji loolu maanaa bu rëy moo fa nekk bu yéeme Baye Niass mu ne fala naruumu suada wala raya nammuñu suada nammuñu raya maanaam nammuñu jigéen bu xees wala bu ñuul nammuñu jigéen bu rafet wala bu ñaaw déedéet ñun yàlla rek la ñu bëgg lépp lu ñu bëgg leneen xamal ne mbëggeelu yàlla moo ñu ci puus bu ñu jëlee ay soxna ndax lan yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man raxiba an sunnati fa laysa minni képp ku dox walis sama sunna bokkoo ci man bu ñu bëggee leneen ak leneen da ngay gis ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy poussé ci loolu pour topp sunnaam kon bëgguñu la lu dul yàlla ak yenentam sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa lim laa lan mooy teree loolu nekk na wa ayni sama jëmm ji man qad ra'athu gis naa ko moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yaqzatin ci jàkk ak jano bi hayyi alladi ahwa ci dund gi nga xamante ni moom laa namm man Baye Niass ni ma nammee woon gis xaal bi ma bëggee woon gis yenent bi sallallahu alayhi wasallam gisee naa ko noonu
moom waxoon na ne muraadiya kawnil Mustafa ayna aynihi wa illa fa mawti fihi shawqan li ansuri man sama nammeel Baye Niass man sama nammeel dëgg-dëgg mooy ma nekk di jëmm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te yooyu yëpp mooy li may wax ne waxu aarif yi dafa am ay code ku am zawku da nga comprendre. Baye Niass waxul ne dama bëgg a nekk yenent bi, dafa ne dama bëgg a nekk di jëmmu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku xam lan mooy jëmmi yenent bi rek da nga xam ne Baye Niass mooy jëmm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon dafa mel ni ñaan la waaye daf lay informer. moom la balaa yónnee di wax di def différence entre insha ak xabar. yenn saa yi nag di nga gis nit koo xamante ni day ñëw defal la insha nga foog ne xabar la. insha ak xabar mooy lan? insha mooy bépp wax boo xamante ni mënoo cee wax ne dëgg la wala du dëgg. xabar nag mooy bépp wax joo xamante ni mën nga ne dëgg la wala du dëgg. su ma la nee maa yenent bi mën nga ne dëgg la wala du dëgg. su ma la nee damaa bëgg a mel ni yenent bi foofu dëgg la ak du dëgg amu fa. kon Baye Niass dafa mel ni ku lay defal insha fekk xabar la, mu ngi lay informer ne man maay jëmm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax fii tamit mu ne la walim laa luy teene du ma bëgg lu dut yenent bi wa ayni sama jëmm ji qad raatuhu gis na ko bi yaqzatin ci jàkk ak jano bi xayi alladi ahwa mada dahri wa dunia ci façon bi nga xamante ni sama jiir ak dund noonu rek laa ko bëggoon a gisee. mu ne wa aydan encore une fois mooy beneen yoon ara aynayhi gis naa ñaari jëmmam yi moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tushbihu aynahu muy nduroog jëmmam ji. gis naa ñaari jëmmam yi muy jëmm nubuwatu ak wilaayatu muy nduroog jëmmam ji muy jëmmu xilaafatu. mu ne jamaalan ci rafetaay fa hal tulfi li ahmada min sunya mu ne est ce que njortu nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñaareel am kuñ koy dendaleel? déedéet. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la nee gis naa ko mu nekk ñaar, gis naa ñaari jëmmam, gis naa jëmmam ji nuroog sama jëmm, gis naa ñaari jëmmam yi nuroog jëmmam bi, yooyu yëpp ay ishaara la rek waaye mbir mi benn kese la. mooy li Baye Niass waxoon rek war rasulu bina yasri yenent bi moom moo nekk di tàlleeku rek waaye feeñ waaye lu ñu bëri ki ciy feeñ kenn la rek sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Baye Niass mu ne alayhi salatu lxaqi maa qaala mughramun tadakkartu wa zikraatu kadru li al mahya. alayhi na nekk ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatul xaqi jokkoog dëgg gi muy yàlla julleeg dëgg gi muy yàlla maa qaala mughramun fii ak aji bëgg aji sopp moo ngi wax naan tazakkartu wa zikra tukaddiru liyal mahya. loolu moom mooy suñu qasida bi ñu jàng tey. yàlla may ñu dégg ko, may ñu ci fatxu, defal ñu ci tamit barke bi ci nekk, may ñu dund googu noonu gaa yi daan dund koosi ñoom wuldu naxwi ñoom misri ñoom cheikhaani ñoom Seydi Ali Cissé ñoom Cheikh Ousmane Ndiaye kàngam yooyu noonu yàlla ñu yàlla may ñun tam xaal yooyu noonu ñu nekkee woon foofu noonu mu nekk suñuy maqaama yi ñu doon dundee tamit mu nekk suñuy xaal. ndax am na ay maqaama yoo xam ne dee su koy donn waaye am na ay xaal yoo xam ne yàlla mën na ko may ku ko neex mu nekk maqaamam. yàlla ñu ko yàlla defal bi jaahi rasulillah. yàlla jotal ñu gàmm, yàlla yombalal ñu tamit fii ak gàmm ñu am ay qasida yu bëri mu nekk yokkute ñeel ñu surtout waa Ndaanaan Faydu. ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax a baax di leen sàkku ñaan itam daiman di wax alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin. in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.